أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokk yi ñu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadis li yawmi comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi dar jundab ibni junaadata radiyallahu anhu qaal qultu ya rasul allah ayu al amali afdal qaal al imaanu billahi wal jihaadu fi sabilihi qultu ayu riqaabi afdal qaal anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan qult fa in lam afcal qaal tuciinu صالحا أو تصنع الأخرق قلت يا رسول الله أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل قال تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك متفق عليه أبو ذر جندب بن جنادة يالنا يال دولك ngërëm neena waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah ayul a'mali afdal jan ci jëf yi moo gën qaala al imaanu billahi wal jihaadu fi sabili yonent bi ne ko gëm yàlla ak jihaad ci yoonam mbokk yi gëm yàlla soo ko defee dana tax jëf ya ngay jëf ci yoon yàlla mën a nangu waaye soo gëmul yàlla waa jëf ya du jariñ dara qultu ayu riqaabi afdal ne mu wax yonent bi ne ko gan ci goreel jaam moo gën kuy goreel jaam ban jaam ci jaam yi nga goreel ko moo gën qaala anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan yonent bi ne ko ke gën a foor fa ay ñoñam te ëpp ca njëg jaam bi nga xam ne moo gën a bari jariñ ci kilifaam bu ko doon jaay itam ci wàllu njëg moo ci ëpp njëg ci wàllu liggéey moo gën a mën a liggéeyal kilifaam di ko jariñ ci liggéey waaye itam ci wàllu njëg bu ko doon jaay moo ci ëpp njëg kooku mooy ka gën a foor ci ay ñoñam qult fa in lam afal ne ma wax yonent bi ne ko su fekkee mënumaa def yooyu qaal tu'inu saani'an aw tasna'ul axraq yonent bi ne ko dimbalil aji liggéey ki nga xam ne gis nga ko muy liggéey moo xam day jëli bagage néew doole ca li muy def nga dimbale ko jàppale ko ca wala koo xam ne itam lott na ca li muy liggéey ci am ca xeeñteef nga xam ne amu ci ak settantal nga gën ko caa ñëw gën ko caa xariñ itam taxawu ko ca bala muy def jag qultu ya rasulallah ne wax yonent bi ne ko ya rasulallah arayta in da'aftu an ba'd al amal ndax gis nga su fekkee ne néew naa doole ci lenn ci jëf yooyu qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko takuffu sarraka an innaasi fegal saw ay ci nit ñi fexeel kon ba bul lor nit ñi aw wépp ay daal koo xam ne mën naa dal ci kaw nit ñi bu mu jóge ci yow fa innaha sadaqatun minka ala nafsik ndax loolee kat sarax la ci yow ci sa bopp kon yooyu yëpp nga xam ne mbir yu kawe la mbir yu foor la ci tiyaabu ci yiw soo ko mënul fexeel ba wépp ay woo xam ne mën naa dal ci kaw nit ñi rek bu muy bàyyi ko ci yow waaw fexeel ba nit ñi mucc ci saw ay nit ñi mucc ci lor woo xam ne dana bàyyi ko ci yow jóge jëm ci ñoom kon daal bul lor kenn bul sonal kenn teel sa bopp ba ay bu mu bàyyi ko ci yow jëm ci nit ñi loole yiw la wu màgg tiyaabu ju màgg nga ca yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal waaye itam yàlla nañu yàlla dimbali ba nu mën a fekk ay fépp woo xam ne mën naa jëm ci nit ñi jóge ci ñun in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh